بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ñi ngi dellu si waat ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum muy su ngeen ma santee rek ma dolli leen te mu mel ni zaman bu nekk jaam bi li muy soxlo ci digganteem ak boroomam mooy la ñoo tuddee wàllu ndollent ndax yàlla moom mi bind doomu aadama moo wëlbatiku def résonance boobu ci moom te mooy bés bu xëy mu am yéene lu ko yàlla jox rekk mu xëccu leneen moo tax mu boole noog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni zaman bu nekk dañuy yeesal sunu ziyaare ci moom ndax itam borom bi subhanahu wa taala daf nu xamal ci alquran ni mënunu am lu ëpp yonent bi waaw laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim waaw yàlla moo nu ko xamal ci alquran ni mënunu am lu ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni bi ma koy yabal te it yàlla ni ci sama dogal fekk moom Muhammad ma def ko mu gën ñépp nee na waaye teewul dama ko génne ca seen biir yéen waaw laqad jaakum rasulun min anfusikum yàlla ni dama ko génne ca seen biir yéen nga dégg ca ni kon génne bi yàlla génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suñu biir kon suñu sens la ndax loolu day wane ni su ko neexoon moom yàlla mu génne ko ci beneen xeet waaw ndax xeet yi bare nañ yàlla bind na xeetu nit ba noppi teral ko wala xadd karam naa bani aadam moo tax xakim bi waxoon ni bu doomu aadama dee demandé luy terangaam nee na nañ ko wax ni ko génne bi yàlla génne yonent bi ci sunu biir rekk doy na sunu teranga waaw ndax moom dafa dégg nu wax ni wala xadd karam naa bani aadam muy yàlla li mu fésal ci alquran wax ni teral na doomu aadam waaw xakim bi wax ni kon doomu aadama mënees na laaj teranga gi ko yàlla defal bu ko bëggoon situer fan la koy situer waaw ñu ni ko naka situer ci génne bi yàlla génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir bani aadam parce que loolu doy na teranga bu yàlla jëlee ki nga xam ni ku mu bind rekk kooku moo ca gën ba noppi mu bàyyi fi xeet yépp ak yàlla ni mu baree xeet ya mu bind waaw parce que bind na xeetu nit waaye itam bind na xeet ba ñoo tuddee jinne mu dellu it moom yàlla wax ni bindin bi ma bind nit
ak bindin bi ma bind jinne dafa am sabab waaw ñu ni ko luy sabab bi mu ni mooy ñoom ñëpp nee na nu sol mbubb moo xam ni muy mbubb di ma jaamu man yàlla waaw wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni waaw yàlla ni kon sababu bindu nit ak sababu bind jinne yépp nee na lenn rek mooy li nga xam ni moo ko waral nee na mooy ñu di ma jaamu waaw waaye itam nga gis ni yàlla bind na xeetu malaayika yàlla bind leen waaw ñoom it jox leen benn sens boo xam ni ku leen déggati rek sa xel dem ci topp yàlla waaw ndax yàlla nee na loolu mooy sensu malaayika yi mooy ku leen déggati xam ni ordre bu ñuy jotati ci yàlla lay jóge waaye itam lu yàlla santaaneeti ñoom it daañu ko exécuter te duñu demande waaw muy alamul malakoot yépp waaw ak li nga xam ni moo ko entouré waaw waaye itam gis nga yàlla ci organisation ñoom malaayika yi mu jox leen gëdd gu tolloo kuy xàmmeeti ci ñoom dafay xàmme seen volonté mooy ni ñuy jaamoo yàlla waaw nga xam ni foo déggee malaayika sa xel day dellu ci ni kooku kat ndaw yàlla la boo xam ni moom du ko moy waaw parce que bu ko moyee rek ñu gis sanction bi waaye gis nga it yàlla dina seet ci seen biir léeg-léeg ñoom alamul malakot mu indi ci nattu waaw nattu bu mel ni Haaruut wa Maaruut waaw yàlla dina seet ci seen biir mu indi ci nattu waaw te it nattu boobu mi ngi dellu si ci ñoom ni nu bàyyee woon seen xel ni comme yàlla jox na leen gëdd gu tolloog volonté jaamu yàlla rek mënatuñ ko mooy yàlla jox na leen gëdd gu tolloog ñu mën ko jaamu rek ñu jàpp ni mënatuñ ko mooy te ci boobu fàtte nañ ni dafa am lu yàlla di def ci rox bu mu bind muy essence bi koy motiver ci jaamu yàlla te mooy la mu wax ni yudillu man yasha wa yahdi man yasha waaw yàlla mooy xool ba yàgg mu xool ni laaj na neex na ko ku mu bëgg dëngal mu dëngal la waaye itam mu xool ba yàgg ni neex na ko ku mu bëgg jubalit moom yàlla mu jubal waaw waaye gis nga ci njub yàlla wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni na nga ciy soññee waaw yàlla ni yonent bi na ngay soññee ci njub waaw mu ni lu tax mu ni ko parce que am na ñoo xam ni ci fàttali leen ca la ñuy delloo topp yàlla waaw ci fàttali leen boo leen fàttalee rek ñoom danañu mën a topp yàlla ci fàttali bi nga leen di fàttali waaw moo tax mu ni ko woon fa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin waaw yàlla ni ko na ngay fàttali te bu ci tàyyi mu ni ko lu tax mu ni ko parce que fàttali dana jëriñ ñi nga xam ni borom imaan lañ nee na ñi nga xam ni ñoom am nañu imaan te imaan mooy essence bi tax bu nekkee ci doomu aadama nit ki mën a wëlbatiku nangu di jaamu yàlla la ba noppi nag di jaamu yàlla waaw parce que nangu ni jaamu yàlla nga baax na waaye ginnaaw bi nga nangee ni jaamu yàlla nga na nga ci boole di jaamu yàlla waaw moom la mag ñi daan wax ni boo bëggee xàmme jullit ñu ni danga koy séentu ci ki nangu di julli waaw ndax sartu islam bi tax ñu mën a xàmme ni diw mi kat jullit la nee ñu mooy gannaaw ba mu nangoo moom di julli ba noppi waaw yonent bi daan na toog ak sahaaba yi mu di leen wax ni li leen séparé seen diggante ak ñii nga xam ni ñoom la ñoo tuddee ayyuhal kaafiruun nee na mooy na nga xam ni julli moo leen séparé seen diggante
julli mu ni moo leen séparé seen diggante yéen ñi nga xam ni yéenay muslim yi ak ñi nga xam ni ñoom la ñoo tuddee kaafiruun yi mu ni kon essence bi nga xam ni mooy tax islam mën a reconnaître nit ki mooy gannaaw bu gisee ni nit ki nangu na ni yàlla kenn la ba noppi mu yëg ni du bokkaaleeg yàlla waaye itam mu yëg ni yàlla ku wéet ci nguuram la mais mu wëlbati ko ànd ak pratique mu wëlbati ko nag mu ànd ak pratique pratique bi mooy bés bu xëy nit ki fexe di gën a perfectionner wàllu imaanam waaw wàllu ngëmam waaw di perfectionner wàllu imaanam waaw wàllu ngëmam ca yàlla waaw te ngëm bi li koy arrosé moo tax yàlla dimbali ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jëli julli yi mu dem ba indil nu lanoo tuddee julli juróom waaw fekk boobu mu nekkoon juróom fukki julli waaw yonent yàlla Muusa alayhi salaam wax ko ni ko sama xeet bokkoon nañ ci xeet yoo xam ni ñoo ëpp doole ci xeet yi waaye boo yóbbee juróom fukki julli bii ñoom seen bopp lu nu jàmbaare mën nañ ko bañ a motal waaw kon waxal sa borom ni ko na la wàññil waaw yonent bi di ñaan waaw borom bi di wàññi muy ñaan borom bi di wàññi ba muy juróomi julli waaye juróomi julli yooyu sax da ngay gis ñoo xam ni maanaam doonte juróomi julli la woyof na mais duñ ko motal kon waxuma su fekkoonte ni juróom fukki julli la woon waaw da ngay gis ni juróomi julli yooyu dafay am ñoo xam ni même ñoom dañuy tële motal 5 prières yooyu nga xam ni tey jii liy fondement dëgg-dëgg islam nga xam ni su dañee dara baaxatul mooy julli bi su ñëwul kenn mënatul reconnaître daal waaw moo tax ñu ni lu nu mën a seede nit ci wàllu mbaaxam lu ñu mën a seede nit ci wàllu toppam yàlla lu ñu mën a seede nit kat ci wàllu jege yàlla dañuy seede julli bi ci moom ba noppi ni mi ngi motal julli waaw ndax julli bi mooy sens bi te lépp loo xam ni dafay fondé wu taxaw dafay fondé wu am base boo xam ni base solide la mais base solide bi mooy les 5 prières ba noppi waaw muy julli suba muy julli tisbaar muy julli tàkkusaan muy julli timis muy julli gee waaw ba ci taxawaay bi nga xam ni jullit bi war na ko am ci digganteem ak société bi lu ko société bi soxla lu mu bare liggéey lu mu bare yitte lu muy régler problème yoo xam ni dëgg-dëgg ay problème la sax luy jëriñ société bi balaa ñuy reconnaître ni loolu muy def lépp lu baax la mooy mu matal julli ba noppi waaw moo tax ma ni julli dafa nekk loo xam ni li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu mooy sensu julli bi mooy dafay moomeelu yàlla waaw dafay loo xam ni moomeelu yàlla la maanaam jaam bi dafay warloo ak moom mu xam ni julli bi amul kenn koo xam ni intermédiaire la ci ba moom ka xanaa julli bi yàlla moo ko moom waaw ci noonu ngay xàmmee nag ni nit ki dëgg-dëgg valeur ak sens bi ñu def ci julli waaw moo tax ma ni dina ni gis ay organisation yoo xam ni day tënku léeg-léeg ci ay réunion yuy dem ci wàllu administration wala réunion yuy dem ci wàllu religion ba tax na waxtu julli jot tax ñu continuer toog autour d'une table continuer alors que loolu erreur la julli fu mu jotee muy réunion bu concerné administration réunion bu concerné wàllu religion moom sax waxi noppi julli fu mu jotee ñëpp dañoo war a àndandoo jóg xam ni waxtu yàlla jot na ñu julli waaw waaye nag gis nga comme li may faral di wax rek ancré wu nañu dëgg-dëgg ci soufisme au Sénégal nekk nañu ay nitu tariqa nekk ay nit ñoo xam ni kenn ku ca nekk da ngay dégg mu ni di way sama wasila waaye ba léegi nit ñi dañuy fàtte ni muy gàmm muy organisation du question ni maanaam sëriñ bi moo war a jug julli ji pour nit ñi jug julli ji déedéet bu julli jotee soit sëriñ bi jug julli ji wala nga bàyyi fa sëriñ ba def julli ji sëriñ bi moomu ko yàlla moo ko moom waaw mais fii da ngay dégg ñu ni
ndax julli ngeen nun déedéet sëriñ bi kat jógagul julli mais sëriñ bi moom daan naa ko wax ni moom bu génnul sax nañ julli waaw looloo tax ma daan motiver nit ñi wax leen ni maanaam waxtu julli su jotee jarul nuy xaar maanaam kenn koo xam ni xëy na moom moo war a génn pour nit ñi julli walla julli su jotee même ci béréb ñu xam ni kat waxtu bi waxtu julli la ka nga xamee ni mën na jiite nit ñi ca mbooloo ma dafay dox ca kanam ñu liqaam mu jiite julli parce que julli bi ki war a nekk ci néeg bi moom moomul julli bi waaw waaye fii da ngay gis ñun dañu topp aada ba loolu ñun dañ koy fàtte waaw ñun dañu topp aada ba ñun loolu dañ koy fàtte waaw léeg-léeg nga gis jàkka joo xam ni waxtu julli mën na jot nu toog 30 minutes kenn du dem ci kanam julli ñu ni lu tax nu ni ndax dañuy xaar imam bi te imam bi ñuy xaar mi ngi ci biir néegam toog waaw nekk ci téléphone portable am wala lu ko ne ñun dañ koy xaar te yàlla ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahad waaw loolu ñun ñoo ko def aada rek waaye loolu tekkiwul dara ndax lu mu bon bon mbooloo mi am na ku ci mën a jàng fatiha jàng sóoratul ixlaas jàngaat fatiha jàng falaxi wala mu jàng naas te loolu boo ko mënee kay wala nga mën benn aaya mooy mën nga jiite nit ñi waaw ndax ki nekk hafizul quran mën a jàng sóoratul baqara ba sóoratul naas ak ki nga xamee ni moom ñaari aaya la mën wala ñaari saaru alquran la mën kenn ku ca nekk la muy ñaan ci julli ja mooy yàlla nangu julli ja waaw waaye du rek ni maanaam moom julli ja balaa muy nangu il faut que mu tëri saar boo xam ne xëy na bu gudd la waaw wala balaa julli ba di nangu foog mu tibbe alquran fu nekk waaw ñu tudde ko hafizul quran waaw julli ji mi ngi nangoo ci bu fekkente ni maanaam yow yaa ngi jiital xol bu sell sa digganteeg sa borom am yéene bu rafet foofu la julli ba di nangu waaw foofu la julli ba di nangoo mooy julli da ngay jiital maanaam yow xol bu sell ba noppi jiital yéene bu rafet waaw maanaam ëmb ci sa xol li ñuy sant ni jullit bi moom la war a ëmb mooy ëmb lu rafet waaw jàkkaarloog yàlla nag waaw yàlla mooy nangu moom waaw su boobaa nag yàlla moom mu nangu waaw su boobaa loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ni yàlla suy keral ëllëg yowmal xiyaam mu ni bis bi nga xam ni ker du am di lim juróom-ñaar ya yàlla di keral yonent bi wax ni bokk na ca juróom-ñaar yooyu mu ni imam boo xam ni imam bu maandu la waaw ma ni nag bi yonent bi waxi imam bu maandu rek ñëpp dañu xalaat imaamu jàkka ja wala imaamu jumaa ja déedéet même kiy jiite këram di responsable imam la imam mooy njiit waaw imam mooy njiit waaw ki nekk ci kanamu société bi di doxal amee ay employé moom it imam la waaw ndax mi ngi leen di jiite waaw ki nga xam ne mi ngi ci kër gi di père de famille di yar njabootam moom it imam la waaw moo tax yonent bi su ne imam bu maandu sens bi mu ci jublu mooy képp koo xam ne njiit nga boo xam ne njiit bu maandu nga waaw te bu ñu waxee njiit bu maandu mooy njiit boo xam ni dafay xam ne muy doxale mu xool ndax loolu dëppoo na ak condition yi islam tëral waaye itam lenn lu ca nekk lu nit moom mu jox ko cëram ba mu mot sëkk waaw ndax yowmal xiyam soo gisee yàlla di dajale ñëpp di leen taxawal ci benn place lam cay jublu mooy kenn ku nekk li nga xam ne ëmboon nga ko ci sa xol muy lu rafet mu mën ko fésal waaye itam ki nga xam ne nëbboon nga lu ñaaw ci sa xol te yaa ngi koy jëf ci nit ñi yàlla mën ko fésal moo tax ñu ni mooy jour du jugement dernier waaw bis bi yàlla di àttee waaw su boobaa nag yàlla waxoon na ngëneel foofu mi ngi nekk ci ki nga xam ni dañuy xool xolam gis ni xol bu sell la indaale ila man atallahu bi xalbin salim ñu ni bis boobu daal booy wan yàlla wanal yàlla rek xol bu sell waaw soo wanee yàlla xol bu sell nag ñu ni ci loolu la ñuy basé wu waaw waaw ndax yàlla moo xam nitam wax naa ni nit da nga ko relégué delloo ko ca gannaaw nit toog ca gannaaw sàppe ba imaam ñëw dox ba ci kanam jiite nit ña te fekk ka ca gannaaw sàppe ba nga xam ni kenn du mës ni ko jàllal ci kanam jiite fekk moom sax yàlla def na ci moom ngëneel mu gën imaam bi mais xamoo ko yàlla def gëneel waaw nit dem na ba tàyyi ci kër sëriñam ñëw sukk naan ko ñaanal ma fekk moom moo ëpp martaba ca yàlla sëriñ bi waaw du jeex yàlla mooy def noonu li ci des aada dong moom moo la koy gëmal nga jàpp ni xëy na aada bi normalement rek nii la war a doxe waaye fekk ne yàlla moom na muy organiser moom yàlla moo xam dëgg-dëgg sens bi ak réalité organisation bi waaw waaw moo tax mag ñi daan yare waaw moo tax hakim yi dañ daan yare waaw dañ daan yare yar boo xam ni soo ko gisee yar bi day dellu dëgg-dëgg ci
sens bi muy jox dund doomu aadama bi ba nit ki xam ni moom kat ndekete nii la war a doxalee pour digganteem ak yàlla mën rafet waaw ñoom ñu ciy soññe waaw kenn ku ca nekk dajale sa njaboot waaye kenn ku ca nekk yar sa njaboot selon wan leen ni ngëneel ca yàlla la nekk waaw gis nga ci parenthèse boobu am na kàddu gu am solo goo xam ni dama koy faral di ko fàttali ñu wax ni Sëriñ Tuubaa moo wax kàddu googu muy kàddu gu am solo ñu ni dafa wax ni nee na nit fan lay yëgee ni moom yàqu na ba yëg ni moom Sëriñ Tuubaa mooy wax mu ni jukko ju bon moo nekk ci moom nee na mooy nit ko su demee ba ku mu gis rek jàpp ni moo la gën waaw mu ni nit su àggee foofu nee na xam ni moom non seulement yàqu na waaye jukko ji gën a ñaaw nee na mi ngi si jukko nee na mooy nit ki dem ba toll foo xam ni ku mu gis rek li muy njëkk xool mooy day jàpp ni man kat maa gën ki waaw kon mag ñi dañuy yare jaare ko ci pour wan nit ki ni ngëneel ca yàlla la ne te wax na dëgg ndax gis nga loolu na mu mënee yàqal doomu aadama waaw mooy nga gis ki nga xam ni xëy na moom sàggaram bi la am nga ni maa ko gën nga gis ki nga xam ni xëy na yaa ko ëppale alal nga ni maa ko gën nga gis ki nga xam ni xëy na yaay jiite moom jiitewul nga ni yaa ko gën yàlla mooy jël ngëneel làq ko ci ku ko neex waaw te yàlla ni muy def ngëneelam néew na pour nit dëgg-dëgg mën a dem ba xam maanaam ngëneel googu dëgg-dëgg yàlla ci bu ko doon fësal fan la koy fësale nee na moom yowmal xiyaam lay xaar waaw te yowmal xiyaam it yàlla teel na avertir mbooloom koo xam ni da ngay jàpp ni xëy na su ñëwee war nga mën a tricher wala war nga mën a doxale lu la neex ba bis boobu nga am fa lu la neex te du loo liggéeyoon moo tax mu ni yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah waaw yàlla dem ba ni kenn ku nekk bu ñëwee bis boobu danañu xool dëgg-dëgg lan la bakkanam mérité ak la mu liggéeyoon ca noonu la ñuy analyser nee na ci noonu nag la ñuy attee nit ki waaw moo tax ngay dégg ñu ni suñ ca àggee bakkan bu nekk moom dana fexe moom borom bi ba bakkan boobu ñu saytu dëgg-dëgg la mu liggéeyoon mu bañ basé wu rek ca beneen bakkan waaw yàlla tànn la nga liggéeyoon mu xool la nga liggéey mu ni lii nga liggéey kat ci nii la ñuy basé woo pour ñu fay la ko waaw loolu moo tax may faral di wax ni nit dina génn àdduna ñu daje jullee ko nit dina génn àdduna ñu daje ni dañu koy wàcceel kaamilu alquran nit dina génne àdduna ñu daje ni dañ koy defal fi daaw walla waaye gis nga loolu yëpp balaa mu koy jëriñ mu fekk moom ba muy dund mu ko doon def moom waaw balaa mu koy jëriñ fekk moom mu doon ko def par exemple tey ki nga xam ne moom dafa rejeté alquran bëggul alquran bu gisee alquran daf koy xas fa ñuy jàng alquran daf koy sore bu gisee kuy jàngale alquran sax du la teg nit kooku bu génnee àdduna nga defe ni boo dajee woon ay jukki alquran ni kaay ñu jàngal ko dana ko jëriñ dara du ko jëriñ dara du dem fenn waaw ki ñuy jàngal alquran mu génn àdduna mu jëriñ ko mooy ki bëggoon alquran waaye wala amoon yéene ci alquran wala amoon yéene ci nitu alquran waaw kon loolu mooy sens ñu taxawit ni nañ ko jullee ci kaw fekk moom mu doon julli moom waaw waaw fekk moom mu doon julli waaw moom su doon julli booboog ñaan baag yàlla na ko yàlla yërëm ak loolu yëpp dana ko jëriñ mais ci kaw fekk moom mu doon julli waaw ñu taxaw nañ ko fi daawul defal ko bismillahi rahmaani rahim defal ko laa ilaha illallahu juróomi téeméer dina ko jëriñ mu dugg aljana mooy ci kawit moom mu bëggoon zikr waaw ndax yàlla dafa dem ba ni waxuma nit ak jinne mais lépp lu ci diggante asamaan ak suuf yàlla nee na zaman bu nekk loolu day zikr di ma tudd yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi malikil qudusil azizil hakim waaw kon nga gis ni yàlla dafay delloo nit ki devant ses responsabilités mais nit ki aussi lépp lu koy fekk ci bàmmeelam dafa waroon am moom taxawaay boobu moom ci dundam waaw taxawaayu kaay ñu jullee ko fekk moom mu doon julli waaw kooku ñaanal na bopp ndax am na ñoo xam ni kenn jotu leen jullee am na ñu génn àdduna di jullit ci géej la ñu réer kenn gisul seen yaram waaw am ñu génn àdduna ñoo xam ni seen famille sax gëj nañ leen gis ay fukki at xamuñu ci lu ñu nekk te génn nañu àdduna bu yàgg xëy na ci beneen réewu jàmbur wala dëkk boo xam ni kenn xamu ko moo tax li lay fekk ci sa bàmmeel lam lay jëriñee mooy yow nga doon julli waaw su boobaa nag ñu jullee la ñaan malaaka yërmande yi taxaw yàlla nangu waaw
ñu dem kër ga tas jukki alxuraan yi jàng nga bëggoon alxuraan wala nga ko daan jàng yow alxuraan bi jëriñ la waaw waaw alxuraan bi jëriñ la waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laylatul mi'raj moom yonent bi mu wax ni bi may romb barzaq di ko xool mu ni gis naa benn waay boo xam ni yonent bi nee na ni ñu koy mbugalee nee na ñu ngi jël benn xeej mu ni xeej bi ñu ngi koy bëtt ci boppam ci front wa bi ñu ko bëttee ci front wam xeej bi nee na xeej bi mi ngi dem bay fëll ci ndogam waaw yonent bi ni ma gis mu yooxu ñu rocciwaat ñu defaat noonu xeej nee na bi ma laajee Jibril ni ko waaw waa ji ñuy mbugal façon mbugal bi moom lan la doon def ci àdduna bañ koy mbugal mbugal bu mel ni ca barzak nee na Jibril ni ma waa ji daal ñaar dal na ko benn bi mooy dafa daan nelawaale gee julli gee daf ko daan nelawaale beneen bi it am na lu mu mënoon tuuti ci alxuraan waaye mësu ko nafar waaw dafa daan nelawaale gee mooy nga julli tey suba julli tisbaar tàkkusaan timis gee jot nga war a julli gee ni muy dalee jeunes yu bari actuellement au Sénégal ak ci àdduna bi nga toog di seetaan télévision di seetaan journal topp ko ba yàgg benn film commencé nga topp film ba jékki saa ci fauteuil ba nga doon seetaane nga jaare fa nelawaale gee ba nga xam ni booy yeewu sax yow fàtte woon nga ni ndekete julli woo gee gis nga danger bi ci ne waaw te danay dal nit dem toog ci kër bay waa ji julli gee ñu wootee ni kaay reer mu ñëw reer ba pare continuer ni xaaral ma dabaatal lii ci télévision bi topp ko ba nelawaale noonu waaw nga gis koo xam ni xëy na alxuraan moom kat mën na ci li ñuy wax rek ni xëy na xaaju amayata la mën ba naas mu xeeb loolu kat waaw mu xeeb loolu waaw te xamul dëgg-dëgg sens bi ci alxuraan waaw benn mbokk mu baax ndeysaan nit ku baax la woon ñu xamante woon ca tablawaalo waaw ñu xam ko muy nit ku baax waaw génn na àdduna waaw di mag dafa ma si ñëw ci man yàgg na Medina Cheikh mu fekk ma fii bi ñu ñëwee mu ni ma dama bëgg nga ñaanal ma mokkal alxuraan waaw ma ni ko lan nga mën ci alxuraan mu ne li ma ci mën de barewul di ma limal saar yu mu mën ba limal ma sóoratul ixlaas limal ma fàllaxi limal ma naasi waaw ma ni ko li nga mën defe ni da nga koy xeeb soo ko jàppee rek mu dugal la aljana waaw ma nettali ko ma ni ko gis nga sens bi ci sóoratul ixlaas muy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ma ni ko ñett yi nga jàng ak yéene muy ñett yoo xam ni jàng nga ko te yéene ko sa digganteeg yàlla ñett yooyu mook nga jàng sóoratul baqara ba naat ma ni ko ñooyam waaw ma ni ko nit jàpp na ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di dugg ci masjidi rasul mu ni ko yaa Muhammad yonent bi gestu ko mu ni ko seedeel ma ni dama bëgg sóoratul ixlaas man ku bëgg sóoratul ixlaas la yonent bi jël loxoom teg ko ci mbaggam ni ko bëgg gi nga bëgg sóoratul ixlaas dugal na la aljan ma ni ko gis nga lu mel ne suratul ixlaas pourtant ñu bari mokkal nañ ko dañ koy xeeb lu mel ne ayatul kursi ñu bari mokkal nañ ko dañ koy xeeb saar yooyu wala aaya yooyu poids mystique bi mu am ak poids spirituel bu mu am ci alquran néew na lu mel noonu ci alquran lu ko am waaw te da ngay dégg koo xam da ngay wax mu ni man kay suratul ixlaas rek laa mokkal pour moom suratul ixlaas maanaam boo ko mokkalee rek mooy mokkaloo dara te xamul dëgg-dëgg doole gi mu am ma ni ko kon nag continuer di nafar di jàng la nga mokkal soo koy jàng yàlla dimbali ma ni ko ndax nit a ngi nii di jàng sóoratul baqara ba sóoratul naas te fu mu waxe ñëpp taf seen gémmiñ fu mu gisee nit ñi xas leen fu mu waxee nit ñëpp julli yëpp àndandoo jëppi ko ca beneen côté ba nit ki mokkal ñaari ay alquran mokkal benn saar ci comme sóoratul ixlaas waaye fu mu wax luy jëriñ société musulmane waaw te yàlla moo njëkk wax ni yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluuna ma la tafaluun nee na lu tax ngeen di digle naan nit ñi sangu leen ba pare fekk yéen jamono jooju yéen du ngeen sangu waaw moo tax bu nit dee digle day fekk moom la muy digle moom mu taxaw ba noppi di def loolu waaw moo tax ma ni boo soññee nit ñi ci jaamu yàlla soññi leen ci julli ji na fekk yow ngay taxaw di julli waaw soo soññee nit ki ci ñuy dem jàkk na fekk yow ngay dem jàkk soo soññee nit ki ci ñuy zikr di fàttaliku yàlla na fekk yow it ngay zikr di fàttaliku yàlla waaye nag malheureusement au Sénégal ni ñu koy waxee rek bare na ñoo xam ni la ñu mën mooy waxtu waaraate jot ñu jël micro ba wax la demal jàkka ja demal julli ji na nga fonk jaamu yàlla waaye yow mënoo dem jàkka ja ba gis leen waaw te lay reeloo nit ñi nag boo waxee ñu ni lu tax doo leen gis jàkka ja kilifa la ñu ma ni kilifa moo war a jiitu jàkka ja
kilifa ci jàkk ji la ñu xamee ni kilifa la sax waaw yonent bi moo sut kilifa yëpp te yonent bi foo demee jàkk gis ko fa waaw foo ñëwee masjid rasul fekk fa yonent bi waaw ci julli ba julli ba jeex waaw kon nga xam ni même mag ñi nga xam ni ñëpp tey jii nit ñi dañoo topp seen ginnaaw dañoo fonkoon julli waaw Serigne Hadi Touré nga xam ni jàngalekat alquran bu mag la ñëpp xam ko ci Sénégal waaw mu sañ ci Fass Touré daaraam mag ñu bari jaar fa waaw bis benn mbokk daf ko laaj ni ko naka defal seede ci Seydil Hadji Malick Sy mu ni ko li ma mën a seede ci moom daal mooy àndandoo nañu juróom-ñeenti at mu ni ko di julleendoo waxtu julli juróom yépp mu ni ko benn bis laa yégée ni bis boobu tardé na waxtu julli juróom bi ñu ni ko ban bis mu ni bis boobu dañ doon taxawal tisbaar di liqaam Maodo di dugg si waaw ku ñuy liqaam muy dugg si neen bis boobu la jàpp ni tardé moo tax mën nag nañu delloo si xel yi ñiy woote woon nitu tariqa la ak ñiy woote woon am naa sëriñ ñu topp mag ña la mag ña daan def ñoom muy jaamu yàlla nekk sa jàkka yi di nodd nekk di julli ñu wëlbatiku topp lool bañ nag topp léegi li nga xam ne moo xew ci këru diine yi rek mooy ku ñu fal wala nga am ñaari nit ñu topp sa gannaaw wala ñett da ngay nekk buur sol sa garam mbubb toog bu noddee doo julli ji bu julli amee doo dem soo waxee ñu ni loolu mooy kilifa déedéet kon jeunes yi faw ñu delloo si wat seen xel te yàlla balaa muy jël ñëpp kenn ku ca nekk la nga koy ñaan mu defal la ko mooy ñu delloo ko la mu moom te wax laa leen ni julli moomeelu yàlla la koor amul kenn ku ko moom moomeelu yàlla la natt ba ngay natt azaka soo ko mënee moomeelu borom bi la xaj ba ngay xaji màkka donte yàlla may na la pouvoir mystique et spirituel bis bu ne yaa ngi jàkkaarloo kaaba gi demal ba màkka nga def sa tawaaf loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg te mooy discours vérité te mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon nag yàlla nañu yàlla xiir ci boobu yoon ñun ñëpp ñu àndandoo nekk ci ba ñuy dajeeg yàlla ñu dajeeg yërmandeem ak ngërëmam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu